ku nekk xam ne nawetaan daan na neex ambiance la ñi dañuy far fii ñi far fee dëgg la ndax mooy xorom ci cin kenn ku ci nekk ak ni ngay rëkkee kenn ku ci nekk ak na ngay ñëwee waaye tey ku jigi dem na ba ñaaw ba salte ak ñi ma ko sañ a wax ba ñenn ñi sax aj nañ leen nawetaan ni mu daan neexee ak ampleur bi mu doon am amatu ko certes tamit ci làmb ji gis nañ ko fi mais ci nawetaan lañ koy gën a gis ñaaw yi donc te jaru ko te lépp rek jàpp naa ne fair play la li ñuy wax ndam dikkul donc ban réew la ñu nekk jaaxal na ma ak xale yi ma ko sañ a wax di yóbbu ay paaka ci ay stade ay yàqalaate ay gros mots waaye nag li gën a neex ci stade bi tam bi yoon slogan yi beesi moom dinaa ko ñëw Sonko namm nañ la boobu tamit mi ngi dëbbug réew mi didi sa war a ko xol bi bàyyi ma njëkkee ci yow sax ndax Assane daane na sëñ Modou daane na defante gi ci nawetaan gi ba ñenn ñi ñu aj leen lu ko fi jar tamit ku jigu métti gi soxorante bi yàqante bi xamoon nañ ay xon joueurs yi seen biir yi daw di ci mastawu sama rakk di Khalifa Ndiaye ba muy nekk GAD xon nañ ko xon góol ba mënuñoo dox ñi ku dugg daanu yooyu yëpp tamit métti na gaa mais nee nañ ci la bokk xëy na sa xon yi moom oustaz am na ci saw bu fekkee ne chariatul islam yi dàq na ko dina ci war a ñëw ak ñun te oustaz jaar nga ci football dégg naa saa maye nañu ko football kat bu mag nga woon dégg naa mbëkk rek teg dënn man oustaz boo xam ne def na lu ne ay Oscar lu ne oustaz dëbb na ko kii donc di réew mi yëngu na tubaarkàlla wax dëgg fan neex yàlla andeete nga lu am solo te tamit actualité la ku nekk xam ne ne instant yi nawetaan yaa ngi ruq démb rek maa ngi dégg li xew Thiès mu nekk loo xam ne Bambi ku jegi ci nawetaan bi xon yi defante yi yooyu yëpp fii lañ ko fekk parce que ñun bu njëkk nawetaan kafoore lañ ko jàppee woon mais nag dañuy defante mais ca match ba la ñuy defantee danga gis koo xam ne des fois booy football si supporter taxawee nii ñii di woy seen i joueur ñii di woy seen i équipe mu nekk loo xam ne Bambi ambiance la woon mu nekk lu neex te tamit dafa nekk loo xam ne Bambi warut am xiiroo ak ŋaayoo parce que ñu ni neen la parce que boo xoolee nawetaan bu ñu koy def benn dëkk la ci biir dëkk ba la coupe ba yem dafa génn pour man dama naan yoon la ngeen xon munoo koo tere parce que lu yàgg la yoon la ngeen defante mais tam bu mu ëpp parce que dañuy gis Bambi koo xam ne day defante ba jaral ko sax tànk nit ki mu yàq ko te après yow doo xam après nit ki loolu lan la koy jural dañuy gis koo xam ne tànk boobu da koy yóbbu ba mun na ko yóbbu lu yàgg mu yàqal ko lu bëri dina ko yàqal liggéey waxuma nawetaan ba rek mais liggéeyam activité yu mu doon def du ko mënati mu nekk loo xam ne Bambi dama naan jaru ko tey li xew Thiès defante bañ leen aj donc pour lan ñu koy def après xam nga ñoom ñooy perte parce que yéen bu nekkoon neex na te yéenay dund neexaay ba yéen nekk ci stade ba li ci xew barki Dembo Ndiaye suñu match Sénégal bi yaa ngi dégg Sonko namm naa la genre yooyu mu nekk loo xam ne ambiance la après da ngay xool sa statut sax mais da ngay kontaan parce que booy yi ci boppam ni ñu koy yuuxoo ni ko loolu yëpp ci fair play la bokk mais tamit am na ku naan ku waaju am xorom ci li nga xam moo di internet bi nee na naar yi mbaa xam ngeen ne Sonko du joueur mu ne naari lay xamal ne xam leen ne rek Sonko du joueur ba naari sax dañu doon tudd li nga xam moom moo di Sonko mu nekk ay support ay affaire yoo xam ne yëpp ay wëy la pour supporter pour dooleel seeni équipe pour ñu mën a gagner daal mais man Bambi d'accord ma ci defante bi bu ëpp bi ba yàq nit ki d'accord ma ci wax dëgg fa neex yàlla te da koo jarul ndax ndam di génnu dëkk bi ñu ñëpp ñoo ko bokk njëriñ loo fekkee tamit dëgg am na sax ndeysaan benn waaye man dew ma ne stade certes mais après bi ma ko woowee téléphone dama na ko waan waaye yéen ñii fuñ jaar ba dugg parce que revendeurs yi dañoo jëndoon ticket yépp dañ ko jënd moins cher jaayaatee ko lu cher te terew dafa jaral xale yi ñu dugg ma ne nag lii nag moom tubaarkàlla bëggeel weesul loolu Assane réew mi yëngu na li xew ci nawetaani ak ñi ngi ko sañ a wax yow it macha allah xam nga jàng alxuraan Assane ma lay laaj ci xon ki nga xam ne da nga koo xon xam nga sëriñ bee la xon ñoo takkala sëriñ a koy tekkiwaat léegi ki nga xon ne moom bu mu doxati wala bu mu laal bal bu laalee daanu léegi sëriñ bi dem dindiwaat ko léegi ki def lu bon loolu tamit amul dara lu ko charia islamique di toppee waaw ñoom ñëpp a nekk si lu bon comme que ñoom ñëpp nekk si lu bon moom dañ ciy àndandoo rek ñu ànd ñoom bon ndax football boobu dafa xaraam baaxut nga football bi baaxut si dafa xaraam football bi baaxut Oustaz dina ci ñëw Oustaz dina ci ñëw wala araamul de si loolu lañ nekk kay nañ si nekk rek léegi nag mu des nag booy yi loolu ñuy def di yuuxaloo noonu Sonko yooyu noonu moo tane émission kii bi jeex ndax man mas namaa tase maxi bu jeex keroog problème laa am xeex bi xeer yi dóorante moo jamanter kiyante ma nga xam sappoor lu ne mu daj ko ci léegi nag bu fekkee ne ñoom maxi bu ñu tasee danañ wax Sonko namm nañu la génn Sonko namm lañ dem ñibbi nañ continuer loolu xam naa dinañ suspendre kon foofu mépp rek si Sénégal ndax fépp fu ay Sénégal dajee ragal naa ni dinañ def namm nañ la ginnaaw namm lañ ne dong la ñuy way nag nañ ko génneel bu ko defee dutuñu ko namm ñu mën di wax leneen ndeysaan yàlla nañ ko génnee jàmm ak it Bambi xale dañuy dem stade fekk dañoo suus de
amuñu ak seen xel waaw. waaw dëgg neexul xale dañuy suus dem dañuy volé duñ nekk waaw duñ conscient waaw daal duñ lu volé bëri moo leen ciy dugal. tout à fait ay leen volé sëñ Modou réew mi yëngu na ak ñi ko sañ wax te ma yokkale ci leen nag certes du sujet bi mais xale jigéen ñi daa ko volé léegi. dangay laaj wala parce que maa ngi doon dégg ay jigéen dañ koy def ci sa ay signes def ay yëf ngay nelaw di tëg di jóg loo xam ne jigul sax góor waxuma la ak jigéen tamit ak ñu ngi ko sañ a wax sëñ Modou réew mi yëngu na ci nawetaani xew-xew yi am ñaaw na métti na chaque at ñu waxtaanee ko parce que tamit bientôt ouverture des classes incha allah tamit mais tamit vacances li xew lépp métti na daal. waaw Pape mi andi nga sujet bu am solo muy nawetaan ñun ñëpp jaar nañu fi bu njëkkoon nawetaan mbiru quartier la woon. doon commencé bu école tëjee di jeex bu école tijjee. bu école tëjee lay commencé. bu école tijjee mu jeex. wante léegi nawetaan dafa am ñoo xam ne dañu ko def liggéey te du liggéey. loolu mooy dëgg. gis nga muy ODCAV yeeg ONCAV yeeg seen kaaf yu bari yooyu noonu. ñoom ñooy yàq nawetaan bi. dëgg la ndaxte buñ ko yemale woon ci ni mu meloon. ñun biñ dëkk Kaolack dañu dëkk Sàmm Angasadi. ñu tali bi moo dox ak ASC Déggoo. ñun ñu ngi dëkk biir Sàmm. suñuy mag di football Déggoo ñun ñuy supporter Sàmm. buñ footballee ba ñëw buñ tasee bu ñëwee ci biir kër ga ñu nekk te du am coow. doon na am ay werante comme football. li am ci biir gradé yi ainsi de suite. mais musul am coow lu mel nii. xawante doon na am. nit sax ñàkk na ci bakkanam. mais musul mel ni mu mel nii. nawetaan nag pour man sama xaar dañu ko war a supprimer. nawetaan waaw dañu ko war a supprimer Sénégal waaw dañu ko war a supprimer. xam nga dañu war ko supprimer. pour intérêt footballu Sénégal. maanaam ñun suñu championnat dafa relevé wu. est-ce que xam nga nawetaan yi moom fréquentation championnat. am na joueurs yoo xam ne xam nga dafa am nombre de matchs yu ñu lay may nga joué ko championnat yoo xam ne boo ko joué doo joué nawetaan. day gis joueur bu joué ba mu des benn. mu porté malade pour mun a dem joué ji nawetaan. dégg nga loolu. yaa ngi dégg. nawetaan dugg ci phase d'insécurité boo xam ne mook làmb daanaka ñoo yem. bu ñu demee dem ba ñaari équipe Médina bu ñuy football waa koñ ba kenn du nelaw. loolu dañ koy supprimer. amul njëriñ ci footballu Sénégal. dégg ko li ma la wax xaaral ma pare rek su ma nawetaan lañ ma laaj ëllëg bu ñuy wax waxee làmb dina wax ci làmb ci déedéet yow animé wari bi waaw dafa naa nga damay wax violence bi laay andi gis nga Bambi nawetaan amul njëriñ ci suñu football ni ñu ko teggee gis nga léegi jour bu bëgg a def carrière doo fool nawetaan amatul njëriñ xam nga fan la ñu la amal njëriñ ay ONCAV ODCAV ay Amadou Kane di xëccoo fii kii di def ñooñu la amal njëriñ amul keneen njëriñ dañoo ciy lekk da ngay dem léegi équipe bu Kaolack déjà Kaolack dafa mën a équipe Saam nangam Saam dafa rëy mais Saam dañ ko tas génne ci lu mat 6 équipes du yoon amatul niveau man damay dem Kaolack du ma dem sa yaani benn match nawetaan ñëppay football dax ko ñu maa football dëgg la dafa nekk loo xam ne dafa expiré nañu ko arrêté buñ ko arrêté ñu defar suñu championnat équipe yi compétir ci niveau yu mag ñu am mooy am dem léegi nawetaan yéen nawetaan da ngay ñëw ñu tuddee ko buñ ko arrêté mu doy waar déedéet ñu tuddee ko Oustaz Talassous mooy président ASC bi xam nga ñu tuddee ko Oustaz Talassous da Oustaz mën na dara ci poosam dëgg waaw la loolu am na intérêt nga ñëw ci benn équipe joueurs yi fay football yëpp kenn dëkkul ci koñ ba bu match jotee ñu fayal joueurs yi mercenaires yi 2000 3000 5000 ñëpp ñëw football bu ñu paree ku nekk jëlaat solo dem loolu mooy nawetaan te mu nekkoon faux entre quartier équipe yi dem mais bu demee dem ba dugal ci violence amatul njëriñ nañ ko dindi mais est-ce que tamit sëñ Modou jàppoon ne mercenaires yi parce que comme xon yee tax mercenaire bi war a ñëw le même jour le coach bi ñi nga war a jàkkaarloo war a xam mercenaire bi nan la tudd parce que ñi nga bokkal koñ dañuy xam sa tur yaay xam sa tur genre pour ñu jàppale day équipe nawetaan bi la gën a baax mooy équipe bi lépp xaalis na président bu am xaalis bu jëlee ñaari jour Thiès jël ñaari jour Dakar jël ñaari jour Tamba andi leen def équipe bu kenn mënut a gagné mu jël ko ba rek amatul njëriñ gis nga nawetaan dama bëgg ñu xam ne amatul njëriñ mais jaaykatu ndox yeeg jaaykatu caaf bu ñu ko suspendre oui ma nañu góorgóorlu ñooñu di dem di defi leneen gis nga Bambi réew Sénégal loolu tax du dox Sénégal dañuy bàyyi ay nit ñuy dund ci loo xam ne amul njëriñ waa réew ma dëgg la amul njëriñ waa réew nawetaan yow suñu doom yi ngay dem des fois nga dem ñu jam ci nit yow écoute am nañu championnat boo xam ne mopp doole nawetaan nañu defar championnat joueurs yi am talent ci di football nawetaan ñu dem football yi championnat club yi dox nit ñi dem stade di seetaan ni football mën a développé léegi nag Sonko namm naa la ci biir stade yi man de maa ngi soo gis nawetaan boo xam match yoo xam ne kii football ak kay football yëpp même woy bi la ñuy woy kon c'est des choses waaw kon nag nañ loolu moom nit mu ci dara waaw loolu moom neex na ba pare tamit ak tamit yenn xale yi jeunes yi dañ leen di dóor ay liif
di leen gaañ di leen taakle yow mi ak niñ ko sañee sa wax doom bu la tamit. tàggoo ne day sa sa nawetaan man nag bu tànk ñibbisiwul sa xel da wala sa xel du toogal bul dal dem parce que ñun parents yi surtout sa rakk bu demee nekk joueur ou mu dem supporter ji doo nelaw doo tranquille tant que ñëwul da nga koy karkaree yaa ngi xalaat est-ce que duñ ko téléphone am est-ce que duñ ko dóor genre et léegi loolu doo ko arrêté ba métti na quoi mais nag buñ ko suspendre nag jaaykatu ndox yi ak jaaykatu ndox yi bu nekkoon ci day métti jaaykatu ndox yi ñaari weer yi liggéey parce que liggéey nawetaan da doon commencé juin bu commencé taw jeex balaa école di tijji léegi dañuy fóor ba décembre teguñu ko fenn ak final ba décembre coupe ya ñuy teg amul benn coupe bu ci àgg 1 million amul njëriñ c'est que nawetaan amatul njëriñ ci réew mi nañ ko dindi te bañ a topp ay ONCAV ak ODCAV ñu ko jiite di ci dund ñoom kese waaw ñoom ñoo ci bénéficié wu amul jour ci football sax amul leen njëriñ ku ci blessé ay glace la ñuy jël son yu baax sax mënuñu la ko defal ci biir boo fóotee boo solee sa maillot yaa ko yóbbu sa kër fóot ko andiwaat ko loolu nga foog compétition bu mën a avancer réew mais sama rakk ji Njaay xalifa ca borom ka géré yaakaar Fatick moom ay crampons yu baax la jënd xale donc te damaa bëgg ñoom tam ñu gañe insha allahu taala oustaz réew mi yëngu na ci nawetaan yi ak ñi ma ko sañ a wax laaj naa Assane nag lenn benn sew parce que ñenn ñi sëriñ si ak ñi ma ko sañ a wax ñoom ñooy takk yenn jour yi jàmbur yi naan la defal lii jour bi du jug biir bi dina daw bu laalee bal daanu def nañ ko sama rakk bi topp ci man Fatick télé laa toog di wax ak seen équipe bi yëpp waa GAD Fatick donc oustaz kii Assane nee na ki def ak ki tekki ñoom ñëpp a bon léegi loolu aussi tamit ki waaw ñoom ñëpp a bon kenn baaxu ci waaw mu bon dama baax bay baax ba pare mu ne war ful ba araam la waaw léegi loolu tamit xaraam la araamul de léegi tamit may laaj ko tamit Oustaz li ci loolu fubal araamul waaw Oustaz dina wax fubal araamul de am nga boo nekkee ndongo daara bu sob day am xam-xam bu ñuul ndongo daara bu sob day am ñu koy wax ak caay boo xamante ni ci alxuraan la koy jëlee ñii dañ koy jël ci alxuraan di dëpp affaire yi di ko wëlbati di am lu ñu ciy def yooyu ñun ñëpp dañ ko daan foyee man fu ñu mës a ànd di dem di football suñ ci demee maa ngi utilisé yooyu di ko def waaye am na ci loo xam ni du alxuraan ay kàddu si ñuy sadd la mu ñu fekk ko muy aaday réew mi ngay ko di ko wax di fas macha allah di nga gis capitaine d'équipe boo xam ne dañ koy fasloo jour yëpp lañ koy fasloo moom ci biir tànkam la koy def mais moom day takk boo xamante ni ci kawam lay ne takk gi mu koy takk mooy tax moom jour yee ñuy jàkkaarloo du ñu mën ci moom dara ndax takk na boppam ba pare ñu takk nag fukki jour yi ak benn léegi buum boobu da koy yor bi ñu muy tàngee képp koo xam ne dugal nañ ko ci day gindi dàllam dina fexe ba créé ko jëlaat fas boobu doolu ci turu kooku su ko defee équipe boobu lépp mi ngi ci capitaine bi yooyu ay détails yu sew sewaan la maa ngi fàttaliku biñ ngeen ne xale mosuñ ko def benn jour moo tax du ñëpp la ñuy laal lu gën a laa lay nett damay junj rek bàyyi suñu waa kenn xam nañ su naa am ku ma song ba ma koy song xaw ma ci dara boobu affaire yooyu la rek affaire u taalibe ma lay wax mais li may nettal nii lépp daa xaraam gis nga nit waxul foofu bi def bi la wax gis nga nit loo ci xam-xam ndongo daara amul lu mu xamul loo ci mën a dégg ku ñun ni la ndongo daara la moytu ko bàyyi seen nit am na lu mu xam moom xam na ne man xam dara lu mu xam sooye bu bii ngeen gis am na lu mu xam man leer na ma ne xam naa xam na parce que communiqué nañu xam nañu mbir ay mbir yoo xam ne boo ci dee waxtaan da ngay xam ne dama la bëgg ñu xam ni Modou Sénégal gii ñu ne dëkk la boo xam ni yàlla na leen yàlla yërëm mais soo bëggee dégg-dëgg seen diine war nañ koo xoolaat bu baax a baax a baax a baax gis nga muur lu mu mën a doon làccal la ca yàlla wax Sénégal laa gis ñu daganal musique Sénégal musique bii nga xam ne moom la sunu gars yi def doon milliardaires yi am ci réew mi mais kan moo mën a daganal musique ci Sénégal ba mu dagal contexte damaa ngi ñëw de dafa am fu may wàcc contexte bi tax musique di xaraam la ko wër dafa araam waa bam su fekkente ne yow sa jëm bopp boo taxawee ci mbooloo rek araamoo waaye li la wër lépp yow yaa tax ñu araamal est-ce que mën nañ laa daganal jotaay bi araam na est-ce que yaa ngi dégg fi ñu toll nii jotaay bi nii mais am na fi lu araam bopp bu dee jotaay bi la bopp neen laal ko jigéen ñi bopp neen ni ñu soloo waaw ci aaday Sénégal rafetlu nañ ko mais ñun ñu fi toog nii ñëpp yow am nga baakaar man am naa baakaar Modou am na ba xool bi ñu xool jigéen nii non bam bi dafa am jëkkër sax dañuy waxtaan déedéet ñu solo la charia moo ñu mayu dañuy wax rek dama ni charia moo ñu mayul ñu xool seeni bopp am nañ ci baakaar
te ñoo ngi ni def ko. waaw ñoom ñi nga xam ne ñoo ko créé ba nit ñi dinañ xool di ci am bàkkaar. ñun amuñu droit xool Didi. ah Didi bay xool Didi. amuñu ci droit parce que ni mu def nii nii. ni ngi si boppam te boppam awra la. léegi ñi seetaan télé bi rek. gisoo sama bopp kazaalika. gisoo sama bopp de. dañuy waxtaan. Oustaz boo ñu ci nawetaan nga moo tax mari la dinay Sénégal gi Oustaz ñoo ci li leen neex nawetaan nga nañ bàyyi fi nekkee. waaw lu leen neex rek dagan na. beneen bi mooy. Oustaz nawetaan bëgg daa Sadio araam Mané. wala araam. yaa ngi may dégg. ah beneen bi mooy bëgg Sadio Mané warul tax ñu daganal football dafa araam. Oustaz na football arabe mun na. Oustaz léegi Modou. football arabe mun na. gis Modou. non football arabe Sénégal dafa ne musique daa araam. football daa araam. pourtant débat xam nga détails yi. détails yi tey jii mën nga beneen oustaz mën na fay ñëw toog. nga laaj ko mun la dara nekku ci. waa léegi Oustaz xaaral dama lay laaj dama lay laaj. mu def araam Oustaz xam nga foofu ma koy contesté ba tëdd ci naaj bi. am nga ci droit. El Hadj Malick Sy Souris. waaw bu nekkee président fédération sénégalaise de football. waaw dañ ne bu Sénégal waroon football day jël yi mayo yi dafa fanaane ko kër néegu sëñ Mansour Sy. waaw bu fekkoon dafa araam sëñ Mansour Sy di def benn ñaar. gis noonu nag yow. waaw bañ a yëg da koy yëg da koy yëg ay mayo ñu ko andil pour mu ñëw. ma ne la attention ma ne la bi ñuy dem Coupe d'Afrique. waaw ma ñëw Modou. dem nañ ba sëñ Mountakha ne ko pour mu ñaanal équipe bi. Modou araam ndax ñoom dañu gën lu araam. Modou dafa araam de. dañuy waxtaan. dafa araam de. dañu dellu siwaat sëñ Mansour magul alxuraan kontaan na. yiliful alxuraan. waaye am na ful la boo xam ne boo ko maa ngi ñëw borom daara ji. waaw nga xam ni ku xam ci moom la xam-xam yam. waaw ndax lim ci daan dégagé. waaw mais nag moom dafa mag alxuraan. est-ce que mën naa soppi ci li yàlla bind dara. yàlla tax ñu ci wante du daf lu alxuraan àndul. est-ce que xam nga xam nga keneen maa ngi yóbbu fanaan. dama ñëw attention dama ni. ah waaw mayo kay xam dama ni Baye Assane. man mën naa fee dugal dara ba yóbbu. Baye Assane. Skenew da see maandu Baye rek Assane. parce que dañ ne jullit day Foo. maandu Skenew loolu tam mu maandu si rek. foo caaxaan yi ñu nekkee. caaxaan yi nga xam ñu ngi koy def. yooyu yëpp yàlla da koo araamal. ko araamal. indil ay textes yu leer ay aayaat yu leer yoo xam ni yàlla dafa wax ni foo ci boppam la foo la yàlla dajale. dans le cadre général. sa soxna foo la yàlla dagaleel. foog sa soxna. foo yow gis nga Baye Assane. Assane la. yow bu ñu waxee yàlla topp encore foo kay. bu dee sa soxna kay non foo ak sa soxna kay Baye Assane loolu dara nekku ci. baax na. mais foo laa wax foofu àdduna yi ñuy def xam nga tey jii Modou gis-gis xoolal dégg nu Modou gis-gisam mooy football araamul. ndax sëriñ si. yaa ngi dégg mais li na leer ci nopp ñëpp laa la wax li ëmb football ak ña ko gérer rek la ca nekk ak xaalis ba fu muy dajaloo lépp mani la dafa xaraam. jeex na faranku la. lii na ko nit ñi xam dégguma ne jaar nga ci football wala. yow waaw mais Sénégal la ñu ne. jaar nga ci football ñun ñëpp jaar nañu ci football. amul footballul. mais après boo jaaree ci football nga nekk oustaz da ngay tuub yàlla jéggalu loolu. non du problème boobu problème mu xale la. waaw. football la jaar nañu mais football. dama dégg ñu ne dem naa Cosmos football naa jàppoo sa temps. football naa ko dem naa fa. sama xarit yi ma doon football loolu dañ may seetaan. dañ may woo ñii xoowaate ñëpp ay féticheur lañu. xam nga xon baaxul de. ok yéen ñi ja bambi sa doom bu góor buy football yow la ñu njëkk a lijjanti. waaw dëgg la nan la tudd yaa ji turam dëgg la ñu ne Bambi Senghor. jeex na. pour ñu xool pour ñu xool ndeke deew Bambi mën nga am doomu tudd Moustapha am keneen ku tuddaat Bambi am doomu tudd Moustapha. dëgg la ñu ni kon nañu jëli yaayu Bambi. sa yaay nu tudd. Aysatu. foofu lay diggante affaire bay tàqali ko gis nga ñu ni Aysatu ñu jël ko daal di lay xoo dafa am dafa am maîtriser nga yëf yi xam dama lay wax de moo tax ñuy ni mercenaire. mais weesu naa foofu dégg nga waaw dama ne la Sénégal moytul ñii waalo Saalum xoolal dama la wax rek waalo Saalum soose ñii ma la tudd la ñii moytu leen ci wàllu yooyu ci wàllu xoo ñoo ci mën ci Sénégal am na solo. ayca baax yow dafa xaraam nag di la wax lu leer dafa xaraam très bien. donc dafa xaraam yàlla ñu yàlla jéggal ndax li xaraam ci réew mi bëri na. bëri na waaye yàlla nañu yàlla jéggal ci yërmandeem. moom mën naa ko nag wax dëgg fa yàlla am li xaraam moom dafa bëri. bari de ndax mënuñoo dund charia lépp ak ñi ma ko sañ a wax itam ndax suñu mees yi sax borom subhaanahu wa taala boobu bopp neen gi nazalika donc yàlla moo ñuy jéggal rek ci yërmandeem. attends je termine Assane. yàlla moo ñuy jéggal donc yàlla moo ñuy jéggal rek ci yërmandeem ndax oustaz jaar na ci football sëñ Modou jaar na ci football yow Assane jaar nga ci football ba léegi damay football de te ba léegi yaa ngi football yaa ngi football nu ne
dégg nga si Muudu donc ba léegi su ma demee kaw damay fubal. donc deux musóoru rek. waaw jigéen day donc musóoru. dinañ ibaaru amul waaw problème, donc jël. yal nañu yàlla jéggara ci yërmandeem ndax li sama maam daan wax gëm yàlla doyloo yàlla topp yàlla yor xol bu rafet itam jàpp naa ne bokk na ci lépp li yàlla si recommandé ndax nit ku nekk rek sa xol mooy sa gàllaaj sa xol moo lay wallu ndax sama maam daan na wax ne bu ñu la waxee yal na la yàlla fay sa xol ngay tiit naan wala garaaw dafa fekk yoroo xol bu rafet wala jiwoo ko nit ñi wala defoo ko nit ñi nañ defaraat suñ toogaay dugg suñu ruq mën a kan